ne ko nag daa koo bind ngir laay biir leen ko yéen ñëpp mu jëm ci mboolem taalibe yëpp. tenkaan bi ci topp sëriñ bi mi ngi tontu ku tudd Omar Diop moo tax mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim jawaabun li Omar Diop ne ko gannaaw baala nuyoo maa ngi lay digal nga fay say bor ne ko bor day yàq bor baaxut qad umirta baada salaami alayka bi an taqdiya kulla ma alayka min ad-duyun fa inna ad-dayna yufsid ne ko nag lii ma la bind lii ma la digal kooko mën a wan ci taalibe yi nanga ko wan wal turi hadha al-xatta kulla man qadarta ala an turiyahu iyyahu min al-muridin ne ko nag daa koo bind ngir laay biir leen ko yéen ñëpp mu jëm ci mboolem taalibe yëpp tayit mu jëm ci it sa dëkkandoo bi nga xam ne jëfam daa mel ne turam kooka turam dëgg-dëgg ñëwul waaye loolu la ko ci wax mooy bi mu ne katabtuhu nasihatan lakum ila jamihil muridin laay biir daa ko bind mu jëm ci yéen jëm ci mboolem taalibe yëpp ñëpp jëmit ci sa dëkkandoo bi nga xam ne jëfam daa mel ne turam bor moom dafa diis lool dafa rëy lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu wér boo xam ne muslim solo na ko am waajoo xam da koo laaj ne ko yonent bi day ndax su ma faatu woon ci xare jihaad yoon yàlla ba ñu rey ma ndax saa bàkkaar yi yëpp danañ ma ko faral yonent bi ne ko waaw illa day na ba mu des bor nag bor xeex ci yoon yàlla ba ñu rey la mënu koo far ci njëlbeenug lislaam it ci lu wér yonent bi ku amee bor daaw ko nangoo jullee am na néew boo xam ne dañ ko indi ba tëral ko yonent bi laaj ne alayhi day ndax bàyyi na fi bor amee na bor ñu ne ko waaw am na ñaari dinaar yoo xam ne day am na kum ko yoreel bor yonent bi ne kon sallu ala saahibikum julle leen seenum néew ka tudd Abu Xataada al ansaari yi ne yonent bi maa ko gàddul maa ko koy fayal yonent bi door koo nangoo jullee ginnaaw bi sax la dama dem ba wax ne léegi sax julli ñëpp daal daa mel ne damaa taxaw ci woon taxawaayu bàyyi rek jul bu ne maa ko gën a yaay sax ci bopp ku amee bor te bàyyiwu fi alal bu fi jugee man maa koy fayal koo xam ne bàyyi na fi alal way doonam ñoo ko koy fayal faman taraka daynan fa alayhi qadaa'u wa man taraka maalan fali warasati loolu day wane rek bor diis gu mu diis ak rëy gu mu rëy abonné la day aimé di partager di participer di envoyer ay cœur